الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen ziar leen baax baax kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy al jawharu nafis fi xaqdi nasrul akhdari rais kon inshallah tay mu wara tàmbale ci faslun yuzkaru fihi al khushumu fi salati kon dog bi dafay jàngale wara teewlo julli ragal yàlla ga ca war faslun mu ne ab teqale la yuskaru boobu def na tudd fii ci moom al khushumu ragal yàlla fi salati ci julli wa ma ak la nga xam ne yataallaqu lana aju bihi ci moom kon dog bi da ciy wax ñu war a teewloo suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ko xel ci biir julli gi qad nassa mu ne yaxal na fii taalifihi ca taalifam ba man ka nga xam ne alima xam na bi anna lis salaati naka ñeel na julli nuuran ak leer azuma goog màgg na nee na mën naa am ba tey kon da ci jublu laxdar yi moom lay way rek mu ne boo demee kat yaxal na ca taalifam ba wax ne julli dafa am ak leer wa anna zaaka nuura ak te naka góogale leer yasruqu dana leere bi ci moom qalbu musallin xolub aji julli xaashiin gu aji ragal yàlla fantabih na nga yeewu te nee na leer googu sunu boroom dëxëñ ci julli xolub kuy julli nga xam ne da ngay julli ku julli wut kon bokkoo waaye kay julli di teewlu julli ga ànd ak ragal yàlla xolub kookee moo cay leere waaw kon leer googee sunu boroom dëxëñ ci julli xol ba cay leere mooy xol ka nga xam ne dafa taxaw julli te ak julleen mu cay teewlu suñu borom subhanahu wa taala muy ànd ak ragal yàlla ci julli kooku mooy ki nga xam ne ab xolam dana leere dana am ca leer yooyee fa in ataytaha neem dikkal nga ko moom julli fanzi'an na nga nocci xalbaka sab xol min haasihi dunya ci jële àdduna wa ma ak la nga xam ne fiiha nekk na ci àdduna maxan boole seen nee na saa yoo dikkalee julli na nga nocc ci sa xol lépp loo xam ne mbiri àddina la wala lu aju ci biir àddina na nga ko génnee ci sa xol bu ko defee wastaxil na nga soxla woo bi muraqabati mawlaaka ci fuglu xanteeg sa borom lazi ma nga xam ne way wee tax rek xëy na kon lazi ma nga xam ne tusalli da nga julli li wàcc ngir jëmam ja fam tasil na nga topp ndigal bu ko defee gannaaw ba dindee nga ci sab xol lépp loo xam ne àddina ak lu àddina la ak lu aju ci àddina léegi nag ngay daf sa soxla yépp nag ci fuglaanteeg yàlla bàyyi ko xel bu baax a baax moom mi nga xam ne jëmmam moo tax ngay julli waaw fuglaanteeg ak màggam ak sañ-sañam ak kaweem toroxlu ci kawam ci kanamam moo tax mu naan wa'taqidan te nga fas ne anna salaataka naka sa julli xuduuxun ak ragal ak toroxlu la rek bi sajdatin ci sujjóot wa bi xiyaamin ak ci taxaw wa rukooxin ak rukoo waaw nga xam ne it julli moom ragal yàlla la ak toroxlu yàlla rek waaw ci sujjóot yi ngay sujjóot di sippiku ci suuf di toroxlu di jóg di taxaw di rukkoo di sëgg yooyu yëpp li muy firi rek waaw ay symbole la yoo xam ne li muy firi rek mooy toroxlu yàlla ak wàccee sa bopp waaw yëkkati yàlla màggal ko dana ko wax nii sax moo tax mu ne wa annaha naka moom julli tawaaduxun ak toroxlu la lillaahi ñeel yàlla subhanahu tudd na ak sellam fa maa lahu déet di ko ñeel mu daahin jënn aji nuróole
waaw mudaahim mooy koo xam dafa nuroog moom yàlla amul ko nuroog moom déedéet waaxidun ma in lahu min saani nee na woon yàlla moom amul kenn la amul ko ko ñaareel waaw fil wasfi wal fi'li wa fil wasfi wal qawli wa fil af'ali mun ko ca waxeeti yàlla moom maanaam kenn la ci melokaanam kenn la ci jëfam kenn la ci ay waxam amul kum nuróol te bokk na ca molo yo sax mu xaalif la lil xalaayiq wute nag ñépp julli moom du dara rek lu may toroxlul yàlla loolu rek lay symboliser moo tax mu ne wa annaha naka moom julli tawaaduhun ak toroxlu la lillahi ñeel yàlla subhanahu tedd naa ak sellam fa maa lahu déet di ko ñeel mudaahin aju nuróole ab nuróowaale bi hasil asiya yi ci yële yëf wa duhaa yi ak ñaan wa zikri ak zikkar muy tudd yàlla ga ak jàng alxuraan ga wa tasbihi ak sàbbaal ga wa nidaa yi ak woote ga aydan ba tey wa ijlaalu ak màggal wa taxsimun ak màggal ba tey lëxoo ñeel ko bil xaf di ca sippi ku ga wa takbiir ak kàbbare raaxi na nga sàmm kul lëxoo léppam mu ne kon julli moom ak toroxlu ra ak wàccee sa bopp ci ñaan ya ngay ñaan tudd yàlla ga ngay tudd yàlla sàbbaal ya ngay sàbbaal woo ga ngay woo suñu borom màggal danga koy màggal ci ak suufeel sa bopp màggal ya ca takbiir ya allahu akbar suufeel sa bopp ga ngay suufeel sa bopp di sëgg ka su joot ak yépp say cër yépp di tege ci suuf kon julli moom loolu rek lay symboliser waaw action yooyu ngay def yépp li mu firi rek mooy yëkkati yàlla waaye suufeel sa bopp wa xaafidan na nga sàmmonteek ala salaat ci julli annaha naka moom julli xayrul ibadaati mooy gën gi jaami yàlla yi fa'azim na nga màggal shahnaha mbiram na ngay sàmmonteek julli waaw mooy julli yi nga leen di julli ñoom ñépp te di ko defee ca waxtu wa waaw ngay julli te julli yi nga di ko saxal ba pare di ko def ca waxtu ya mais xaafizu ala salawaati la alxuraan wax nga gëm ne jullikat moom mooy ngën gi jaamu yàlla yi li ñu bari waaw jaamu yàlla ga ca gën mooy julli kon na nga màggal mbiram di ko lii lu mat a màggal la lu mat a bàyyi xel la lu mat a jox cër la laa tatruk bul bàyyi ak seytaane xataa yàlla ba muy fawe bil xal bi ca xol ba laa tamit la bul jeng wala laa tamil bul jeng laxoo ñeel ko moom laxoo jëm ci moom seytaane fa ton taba ba deefi lay yedd jóge ci alintab mu ne kon bul bàyyi seytaane rek ak sab xol mu di ko fawe di la xalaat loolu lu ko neex loolu ëpp naa def li annahu ngir naka moom seytaane yett mi su dana far nuura xalbika leeruk sa xol ak tam su dañ koy firee mëdd mooy far rek nëbb wala zatan wala nga ne wa yaxrimu ko te mu lay xañ lazatan bànneex min nuuriha ca leeruk julli ndax nee na seytaane moom li tax waroo ko bàyyi ak sab xol mooy boo ko ca bàyyee dalay xalaat loo lu dul noona rek ba tax nag leer ga nga xam ne moom la sa xol war a am ca julli ga leer googee mu xañ la ko bànneexub leeru julli ba teyit mu xañ la ko boo ko bàyyee loolu la lay jural moo tax mu ne bul bàyyi seytaane mukk muy fawee sa xol waaw ndax moom bànneexu leeru julli ak leeru julli ga sa xol war a am moom dala koy xañ ndax dalay occupé loo ci yeneen moo tax mu ne alayka war na la fiiha wala dénk naa la fiiha ci moom bi idaamatil xusoo yi ci saxal ragal yàlla waaw kon mu ne alayka war na la bi idaamati xusoo yi ci saxal ak ragal yàlla fiiha ci moom julli kon maa ngi lay dénk nga saxal ragal yàlla ci julli
wa zuhdi ak dëddu fi umuri dunya ci mbiri àddina wal xuduwaay ak toroxlu oo taxawalee julli lépp loo xam ne àddina ak lu mbiri àddina yépp rek waaw nga won ko gannaaw am na sax ñuy théorie ne booy yëkkati say loxo ci kàbbaru armal bi da ngaa yëkkati maanaa sa gannaaw loxo yi maanaa nga sànni ko ca gannaaw wane ne lépp luy àddina rek féete na ma gannaaw wàcceewaat say loxo yi mu jëm kanam daal kon dëgmal naa yàlla kon ngay saxal ak ragal yàlla ak toroxlu wàccee sa bopp waalam na nga xam bi annaha ci naka moom tanha dana tere anil faxsha i walis ñaawtee foo munkari ak lu ñu sib bilaa xafaay ci lu du nëbb nee na nga xam ne julli tanha anil faxsha i wal munkar dafay tere ñaawteef loo xam ne lu bon la dafay tee def loo xam ne luñ sib la mooy li alquran naan inna solata tanha anil fahshaai wal munkar lakin na saa waaye lii nag moom bi sababil xusuwan yi nekk na ci sababu ragal yàlla waaw laa bi xayrihi waxuma ci lu dul moom faxsa na nga ragal yàlla war naa yi te nga soreek almalala yokkat ga nee na nag maanaa julli moom teelaa def lu bon teelaa def lu ñaaw waaw buñ naan julli tax la maanaa amul leer googee julli neex ci yow ba teelaa def lu bon teelaa def lu dul noona loola moom faawu da ngay am ak ragal yàlla bu ko defee loola da doog a mën a am waaye mënoo maanaam julli koo xam ne loolu neex nga ko julli rek bàyyi sa xol ak seytaane comme ni mu ko xewoon bu boobaa maanaam loolu muy wax noonu ndox ca mën a am fakun na nga nekk dastixaani di borom dimbali ko bi rabbika ci sa borom almuhin kay ji dimbalee wa inistaxanta neem dimbali koo nga bi xayri ci ludul moom laa tuxaanu defi la dimbali dégg nga nee na ngay dimbali koo sa borom nga xam ne moo aji dimbalee ji waaw ndax nee na maanaam lu jafe-jafe la dafa yombul waaw julli ni yàlla bëggee ñu julli ni lu jafe-jafe la jafe googu nag moo tax mu ne kon na nga cay dimbali ko sa borom rek waaw di ko jéem tey ñaan yàlla dimbali la ca nga taxawee ko comme noona bu ko defee suñ borom moom lépp lu mu woyofal rek mu daal di woyof waa inistaxanta neem sàkku nga ndimbal bi xayri ci ku dul moom waaw laa toxaan def la dimbali waaw booy sàkku ndimbal nag dañuy sàkku ndimbal ci yàlla ndax yàlla moom moo mën a dimbale boo ko defee ci ku dul moom kenn du la dimbali waaye kon foofu la dog boobu yam incha allah kon foofu la ñuy taxaw bu ñëwaatee nag dugg ci dog boobu muy jàngale moom kii julli te am ngànt ci taxaw ak lay demee noonu incha allah kon lépp lu ci jub ci borom bi dañu koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.